xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Pape Samba Mboup di ancien directeuru cabinet bu président Abdoulaye Wade yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci nu régime bu bees bi daal di yore réewu Sénégal te ne lenn rek lay daal di rëccu moom mooy jëf yu ñu amaloon daal di koy jëmale ci kii di président Macky Sall. si li ni mel kii di Pape Samba Mboup ne lu leer ba am moom mooy que ne régime bu bees bi nga xam ne di yow président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ñoom ñoo ko daal di jiite ne depuis bañ leen tabbee ba léegi si li ñu nekk di dox jéego yu ñuy amal buñ ko bàyyiwul dinañ daal di changer définitivement réewu Sénégal daal di amal rupture bi nga xam ne ñoom ak yeneen régime yi fi jaaroon mënuñ ko woon a amal ci réewu Sénégal nee nag fu ñu njëkkee moom mooy réduction des comptes te moom mooy daal di jël ñi nga xam ne dañ doon def naka su dut noonu di leen di dugal ci kaso yi ba noppi daal di bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo war a nekk nit ñu libre daal di nekk si biti mais ci mbir moomee nag lenn rek la ci daal di baalu régime bu bees bi te moom mooy lu ñu yombalee kii di président Macky Sall mu daal di génn ci réewu Sénégal daal di daw daal di làqatu ji sa réewu Maroc mais président Macky Sall moom lañ waroon na njëkk a daal di jàpp daal di koy làq jant bi ndax ne buñ gisee scandale yu amoon ci fond Covid 19 bi ak scandale yi nga xam ne moom la ñuy noté actuellement ci réewu Sénégal ne principal responsable bi du kenn ku dut ancien président de la république bu fi nekkoon na te muy président Macky Sall nee nag li ni mel rek la baalu régime bu bees bi ne tamit moo ngi sàkku ci population sénégalaise ngir ñu daal di nekk ñu patient ndax ne régime bu bees bi actuellement dafa daal di nekk di débarrasser réewu Sénégal ci mbalit mi nga xam ne moom la war a daal di tabaxee këru réewu Sénégal bi nga xam ne bis buñ ko fi sampee dina daal di meññ ba Sénégal yëpp daal di ciy gis seen bopp. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.